bismillahi arrahmani irrahim alhamdulillahi wa kafa wa salaatan wa salaaman ala almustafa wa ala alihi wa sahbihi wa ibadihi alladina stafa maa ngi tàmbali samay kàddu ci turu sunu borom di wax bismillahi arrahmani irrahim di sant yàlla di julli di sëlmal ci Moustapha ak ñoñam ak i saxaabaam ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu waa daaray sëriñ bu mag bi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu nuyu ñëpp ñuy topp ci seen YouTube daaray sëriñ bu mag bi tey nag nu am mbégte ñëw ak yéen ci bayit yi sëñ bi tënkee laakinillahu yashhadu nga xam ne alquran la di fukki bayit ak ñaar sëriñ bi def ko ci bahru rajas muy loo xam ne sëñ bi mi ngi ko way ginnaaw bi mu jugee ci géej gi mi ngi ko tàmbale ci audu billahi min ashaytaani rajim muslu ci yàlla ci seytaane may ko du kañu jam teg ci wa inni u'iiduha bika wa durriyataha min ash-shaytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamasaati shayatin wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun teg ca bismillahi rahmaani rahim ne allahuma bi xaqi wajhillahi taala al karim yow yàlla ci sa jëmmi ju tedd ju màgg ji ju kawe ji salli wa sallim wa barik na nga julli sëlmal barkeel ala sayidina wa mawlana muhammadin ci sunu sang sunu kilifa muhammad wa alihi wa sahbihi ak ñu ñam ak sahabaam waaye wa habali fi kulli shay'in yàlla nag ma may ci bépp mbir ci lépp lu mën a doon nag ma may ca loole barakaati xawlika laakinillaha yasaadu barkay wax ji nga wax ne laakinillaha yasaadu waaye yàlla mooy seede laam nga mooy lillahi quttu alhamda wa shukra maha xaqiqati tawxid wa huwa samia ñeel na yàlla wala wommat naa jëmale ci sun borom képp rek dong cantuk xamd ak cantuk sukuru mboole seen wommat naa ko jox ko yàlla képp rek dong cantuk xol cantuk làmmiñ cantuk wax cantuk jëf yëpp wommat naa ko jëmale ko ci yàlla képp rek dong maxaan ak ànd ak xaqiqati tawxid dëgg wéetal yàlla dëgg tawxid kon wommat naa jëmale ci yàlla képp rek dong cant xol cantuk làmmiñ cantuk wax cantuk jëf ànd ak nag dëgg wéetal suñu borom waxoo moom te yàlla samiha dégg na allahu akbar loolu mooy bayit bu njëkk wi nga xam ne cant xol cantuk làmmiñ cantuk wax cantuk jëf ànd ak dëgg wéetal yàlla loolee la sëñ bi wax ne wamman na ko jëmale ko ci yàlla képp rek dong mënoon na ne xuttu lillahi waaye dana lillahi xuttu alhamdu loolu dafa def taqdimu ma xaqoo taqir loolu dafay junj nga xam ne kon yàlla képp rek dong moom laa womatal cant ga ak delloo njukkal ga ak dëgg tawxiid ga ahmaduhu waxidan wa ashkuruhu bila adan wa bil kitaabi adkuruhu allahu akbar ahmaduhu maa ngi koy sant moom suñ borom waxtu wu ne jamono ju ne maa ngi koy sant mu waxidan ànd ak nag di ko wéetal waaye wa ashkuruhu maa ngi koy delloo njukkal maa ngi koy sant bila adan ci lor wa ashkuruhu te maa ngi koy tudd bil kitaab ñu jëre ba muy alquran kon sëñ bi nee na mi ngi sant yàlla mi ngi wéetal yàlla mi ngi sant yàlla di ko delloo njukkal waaye mi ngi tudd yàlla ci alquran ci téeram bi karramani bihi wa bil mushaffa'i man mathuhu qad saanani bil anfa'i sun borom teral na ma ci téeram boobu waaye sun borom teral na ma ci al mushaffa
mooy ku ñu ràmmaloo ko te mooy yonent bi sallallahu alayhi wa sallama yonent boobu nga xam ne moom la ñu ràmmaloo moom mi nga xam ne tagg yi ma koy tagg ñogal na ma bil anfahi ca la gën a am njariñ nafaani bil mustafa nafaani bil mustafa wa bis sihaab man hubbuhum sayyarani ka fi sihaab kon yàlla jariñ na ma ci al mustafa mooy ku ñu tànn ki yàlla jariñ na ma jaare ko ci saxaaba yi nga xam ne bëgg gi ma leen bëgg moo ma boole ci seen biir askuru ala aljamihi wa ala amlaakihi man hubbuhum yunmi al ula maa ngi koy sant ci lépp di ko sant ci malaakaam yi nga xam ne sopp gi ma leen sopp wala ñoom ñi nga xam ne sopp leen day waral kawe day màggal ak kawe lam yaku idlul muntaxa wala yakunu fi xalqi man xaada lahu kun fa yakun lam yaku idlul muntaxa baatub idlu bi kasril ayn nga xam ne jamhu bi mooy aadaal wal udul al idlu mooy al mislu wan nasir kon yonent bi amul kuñ koy gam-gam leen amul kuñ koy nuróoleel amul kuñ koy tollaleel amul te du am ci mbindee fi yàlla yi nga xam ne moo ko wommatal kun fa yëkkoon yàlla mi nga xam ne moo ko wommatal kun fa yëkkoon kon ku mel ne muntaxaa ki yàlla tànn ku mel ne yonent bi kemam kuñ koy gam-gam leen kuñ koy nuróol amul te du am ci mbindee fi yàlla yi nga xam ne moo ko wommatal kun fa yëkkoon lii xaada laa ilaha illa allahu xubbul la si faddalahu mawlaahu laa ilaha illa wommatal na ma cofeelu ki nga xam ne sun borom moo ko gënal ki nga xamee nag gisul yonent bi di gën gi mu def yàlla mi aji des tëkku na kooku yàlla moom nga xam ne moo wommatal alquran haddada man lam yarda afdalil wara baaxin bihi ilaya xaadatu wara yarda ani saxbi alladi alahumu wa xaadali bi xubbihim ulahumu yàlla na gërëm saxaaba yi nga xam ne kawal na leen te nag sopp gi ma leen sopp ci la ma womatalee seen kawe googu shahida lil malaikul kiram malaaka yu tedd yi seedal nañ ma bi anna nii yaatineel maraam seedal nañ ma ne man mii sëñ Tuubaa sama sàkkuteef daf may dikkal xuddal nabi xaadar yi maa yanfahu wala si waaye saaxa maa laa yanfahu njubug annabi mooy ki yàlla dee njubam googu wammatal na ma la am njariñ te la amul njariñ dàq na ko wammat na ko mu jëm ci keneen ku du man daani al irsaadu lil kitaaba lillahi uhdi taaliyan kitaaba nee na daal bokk na ci li ma poussé may bind mooy wammat nit ñi tegtal nit ñi yàlla moo tax damay gindi kuy jàng téeram ba al irsaad dafa ñëw ci wasnu ifaal ñëw ci masdaru arsada mu jóge ci arrashadu te mooy ad dilaalatu wal hidaaya dañaan arsaduhu yursiduhu irsaadan ida dallahu ala al xayri waxda kon li ma poussé ci ma bind mooy tegtale nit ñi yàlla womat nit ñi jëmaleen ci yàlla womat nit ñi jëmaleen ci njubug suñ borom gi jëmaleen ci jubal leen tegtal leen yoon wu leen taxa mucc àddina ak alaxira al irsaad mooy hidayatul xalqi bi dalalatihim ila tariqil munji fi dunia wal axira kon sëriñ bi bokk na ci li ko tax di bind womat nit ñi gindi nit ñi jëmaleen ci yàlla gindi leen
teg leen ci yoon wu leen di musal àddina ak alaxira kon loolu daa bokk ci li tax sëñ bi di bind te wax naa ne sëñ bi li tax muy bind gis naa ci mat ñeent fukki mbir yu ci ne yoo xam ne ñeent fukki mbir ak benn lu ci ne sëñ bi wax na ne bokk na ci li ko tax di bind kon sëriñ bi loolu la wax kon la ko poussé muy bind ci bind mooy wommat nit ñi orienté nit ñi jëmaleen ci yàlla kon bayit yi mi ngi nii fukki bayit la ak ñaar sëñ bi def ko ci baxru rajas way ko ci ginnaaw géej gi waaye di ci sant yàlla di ci dellu yàlla njukkal di ci tudd xéewal yi ko sunu borom defal mu di ko ci sant waaye nag mu jëmale dëgg cant dëgg cantuk xol ak cantuk làmmiñ cantuk jëf ak cantuk wax ak dëgg weetal yàlla mu jëmale ko ci sunu borom kon at tawhid moom xaqiqatu tawhid la sëñ bi jëfandikoo fii sëñ bi léeg-léegi mu indi arfaxu tawhid sëñ bi léeg-léegi mu indi afdalu tawhid yëpp ay xeeti tawhid la yoo xam ne sëñ bi da koy tudd ci mbindam kon wéetal yàlla bu ñu ko dee wax mooy cheikhul xadim léppam tawhid la waxam tawhid la jëfam tawhid la junjam tawhid la ak dalam tawhid la isaaraam ak rumusam yëpp tawhid la boo bëggee xool tawhid yi dox ci kaw suuf mooy cheikhul xadim lim bind ci tawhid kenn bind ko ci lim def ngir wéetal yàlla kenn defu ko kooko mooy cheikhul xadim lim bind ci tawhid ci qualité ak quantité kenn defi ko ku dul moom kon fii nag xaqiqatu tawhid la fi tudd su ma bañu toon a guddal danaa ñëw ci lan mooy dëgg xaqiqatu tawhid ci mbindum sëñ Tuubaa lan mooy arfaxu tawhid lan mooy afdalu tawhid loolu su ma bañu toon a guddal danaa ci ñëw kon ñoo ngi doon gànt di jégalu wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu